ziar de ñu ngi ziar bu wér alhamdulilah. Ah d'accord mbaa lépp jàmm foofu mais sant yàlla yaa ngi am bu baax alhamdulilah yal na yàlla gën a wéral yokk gàttal gi yokk mën gi aar njaboot bi tubaarkàlla waaw ñu ngi si jàmm alhamdulilah waaw ne lay taw feex de sant yàlla bu baax na waaw fu nekk daal vraiment lépp jàmm réew mi fi mu ne alhamdulilah nit ñaa ngi sant bu baax xanaa bu doole rek ñu jël taw feex de xanaa ñaanal gars yi yàlla gën a yokk te yaakaar bañ a tas incha allah d'accord ni ma sama waay di kon leen ma ko baax waaye bu baax